billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk jullit yi rawatina mbokk taalibe yi seen mbokkum taalibe la soxna Aïda Sali waaye nag tey jii bu nga ñu gisoon nii xam ne ñoo ngi Pikine ci can sëñ Amsata Mbàkke te ku ne sëñ Amsata Mbàkke moom sëñ Subayru ku ne sëñ Subayru maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru tey nag ñu den ak ki nga xamante ne nii moo di taalibe sëriñ Fallou bàyyi ay yitteem yëpp ñoo tey ki nga xamante ne mooy sëñ Amsata Mbàkke moom sëñ Subayru kon nag loolu moom dama lay bàyyi nga sànni say kàddu a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi janoo nañ bi ñu topp ci seen kër gu am solo gi ak seen jataay yu am solo yi ci seen site bu am solo bi di Wala Book TV ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal tey ñoo ngi fii ci Touba Pikine tëli bu mag ci avenue Borom Daaru bi nga xam ne sëtam bu baax bii di Serigne Amsatou Mbàkke moom Serigne Soubeyrou moom maam Cerno Ibra Faty Borom Daaru moo bokk ci ambassadeur yi ku tedd ki Serigne Touba ci gox bii di Ndakaaru di ko fi liggéeyal ci ndaw ñi di ko fi liggéeyal ci diine ak lislaam ba sunu borom may ko fi ndayoo bi nga xam ne am na ko fi ak tolluwaay yi nga xam ne am na ko fi ci ndaw ñi mu sàkk bis boo xam ne it daa baaxoo at mu ne bu ñëwee mu di ci jaamu yàlla ci jaami yàlla yi waaye mu di ci liggéeyal maamam borom Daarul Muxti dajale fi ummatul islam bi yëpp dajale fi mboolem ñi bokk Sénégal gi yëpp ajul wu sax ci diina ji rek ba ci ñeneen ñu bokkul ci diina ji sax mu di leen fi dajale kër diina yëpp waaye dajale yoonu murit loolu di lu am solo yàlla dogal ren muy 14e édition bi mu ko tàmbalee ba léegi di bis bu am solo di taxawaay bu am solo ñu nit yàlla dogal ñu bokk ci ñi nga xamante ne si dafa am ci ñun cër ndax man Serigne Atteex mu sëñ Fallu mooy sama wayjur kon moom wayjur la ci man moom Serigne Amsatou waaye sama nijaay la ndax ki ma meññi doomi borom Daarul Muxti moo ko jur muy sama wayjur wu jigéen waaye muy sama xarit loolu moo ñu may tey liggéeyam bi te mu ànd ko ak ay taalibeem ñu nit ñu ñëw ànd ko ak moom di ko ci taxaw di ko ci jàppale loolu mooy lii sababu ñu bokk ak moom liggéey bi. waaw mu mel ni tey dañoo def li nga xamante ne moom moo di trophée doon def concours Zikroullah donc defee fa nga xamante ne mooy Tëngéej concours Zikroullah doon def nag mooy Matar waaye Matar dagg ay yitteem yëpp bàyyi ndéem yëpp tuddee ko sëñ Amsa Mbàkke tuddee ko nag ngir kóllëre ngir bëggum ko bëgg micro doolee nekk nii tey moom lañ war a joxe loolu lañ bëggoon nga sànni say kàddu rek. waaw di ko rafetlu rek ndax Matar moom yaakaar naa ne ci màggalu Kazu Rajab gi la ko Serigne Amsatou indi sama kër ma xam ne it ku ñor Serigne Amsatou la ndax Serigne Amsatou lépp lu mu am ak lépp lu mu fonk ak lépp luy ab cëram yàlla dogal na ne man dinaa ko xam bi mu ko indee sama kër it ci màggalu Kazu Rajab gi ci laa xam taxawaayam ak pas-pasam ci yoon wi mu bokk te mooy yoonu murit kon lu mel nii bu amee muy dajale ñi nga xam ne ñooy tudd turu yàlla di def Zikroullah ngir di dàkk seenu bëgg ca la ñuy def di leen jox ay ndam ay neexal wala mu di leen décorer yaakaar naa ne niñ koy defee ci saayir si noonee it lañ ko war di defee ci baatin bi kon taxawaay bi nga xam ne moom am na ko ci ñiy tudd turu yàlla ba jëf ju mel nii mu jël ko di ko jëme ci ñoom mënuñu lu dul rafetlu ko te di ko ci ñaanal yàlla ci barkeb Serigne Touba mi tax mu jëf ko yàlla na ko ci Serigne bi gën a dëgëral gën a kàttanal ba ni mu ko tàmbalee fépp fu mu bëgg mu àgg fa rek sunu borom may ko tawfeex mu mën fa àgg waaye daal rafetlu nañ ko bu baax a baax ndax yaakaar naa ne lépp loo xamante ne si ñi ne ci saayir si ñi ngi koy daj di ko def ngir ña nekk ca saayir si ñu nit war nañoo mën a def lu raw loolu ngir gën a soññi ñi nga xamante ne si ñi ngi ci bëgg sunu borom gi ngir gën leen a mën a xërtalaat ci li ñu nekk bàyyiloo leen ko xel yaakaar naa ne taxawaay boobu rek la sëñ Maxtaar am te moo indi jëf ji ñi ngi koy rafet lu baax tey ñaan nag sëriñ bi gën koo jëmale kanam ba fu mu ko xalaate rek mu yeggale ko fa incha allah. jërëjëf Mbacke Balla Aïssa kooku nee naa la sëñ Falloy maamam yow Balla Aïssa loo wax day neex te loo waxee ni dañ ci bàyyi xel jërëjëf ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax a baax. salaamaaleykum bisimilahi rahmaani rahim inna waali yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba bokk taalibe ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay seen Wala Book TV nga xamante ne gars yi ñoo ngi si nekk di def liggéey bu am solo ñoo ngi fii Pikine tali bu mag si cant yi nga xamante ne suñu Amsatou moo ngi koy def chaque année ñu nga toog ki nga xamante ne ni nag mooy rakam bu tedd bi nga xamante ne kenn doon ko présenté fii mu nekk sëñ Xaadim ñoo ngi lay siyaar. maa ngi lay delloo siyaare bu baax waa ne ko yitte yi sant sëñ Touba rek alhamdulilah ñu dellu amaan mbégte comme ko démb def nañ ko démb fekke waat ko tey di ko defaat tey lan nga ñuy wax si bisub tay bi par rapport ak démb. waaw xam nga Serigne Touba moom léppam day tawféex
te li am solo mooy fexe ba xam li sëñ Tuubaa bëggoon taalibe yi nekk ci te bañ a moytu li sëñ Tuubaa bëggul ñu ne ca ndax bëri na lu nit di wootee Sëriñ Tuubaa fekk ne loolee doonul lu gën waaye bokk na ci loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko woote day doon lu gën moo tax démb ñu ubbee Baabil Muridiin mu Cheikh Ibrahima Fall Baye Fall nag dafa yàqu ci style bi waxuma Baye Fall de Baye Fall laa wax style bi daa mel ne li ku yàqu ndax ni ñuy wootelee Cheikh Fall bokkut ni Cheikh Fall daan nekkee ci sagar yi ci bopp yi ci doxin wi daa des ndax Cheikh Fall ci melo la woote woon ak silwise ak xam li Serigne Touba woote woon muy ak dëggal ak dëggu aussi yéen xam fi Serigne Touba nekkoon mooy jàpp sa bopp ci lépp lu neexut yàlla ba noppi di tegu ci ndigal tey bàyyi tere loolu mooy yëfi Serigne Touba mooy Cheikh Fall moo tax suñu am sa dem mu woote guddi maam Cheikh Fall pour jàngale ci ak Baye Fall nan la war a mel tey nag ñu wooteel bis borom Daaru Mooti maam Thierno ak Cheikh Fall maam Thierno mooy ki nga xam ne ci sëñ Touba mooy sariya mooy koo xam ne aw yoon la jaar ku jaaratu yoon bokku ci maam Cheikh ci xaqiiqa la nekkoon xaqiiqa mooy loo xam ne bokkutoo nag lii gaa yi nekk mooy di def lu la neex amoo kilifa fonkoo sa ndey fonkoo sa baay nangoo liggéey di nelaw ba heure bu la neex naan café yeewu bu la waxee nga ne Cheikh Fall laa gëm du dëgg Cheikh Fall fa mu nekkoon mooy topp ay ndigalam Serigne Touba bàyyi ay tere Serigne Touba lu bon mu génn ca lu baax mu nekk ca di joxe addi yi te nangoo liggéey silvissé ba koo gis bëgg ko foofu la Cheikh Fall nekkoon. boo joxee message pour sensibilisation si Baye Fall yi nga xamante ne nekkuñu si yoon boobu loo leen di wax. ñu delluwaat foofu Serigne si nga xam ne it dañoo am ay taalibe ñu leen koy digal ndax noo gis ay taalibe mel ni Serigne Ba ndax Serigne Ba bu fekkente ne moo wax la dëgg taalibe ya wax la ne ni ma mel samay doom mel ni noonu laa bëgg ngeen mel ni wallaahi kenn du dëgg waaye bu fekkee ni nga mel say doom mel ni bëggoo say taalibe mel ni ña nga yow da nga leen jëriñoo waaye jëriñoo leen. lan nga ñu mën a wax si sëñ Amsa ak taalibe yi. sëñ Amsa moom ci civilisation lay dox ci nangoo liggéey fonk boppam fonk waajuram taalibeem yëpp it ku ci nekk da nga am xëy ku ci nekk ci fii di taxawaalu it di dox lu la neex it yaa fa dox waaye sëñ Amsa doxul foofu kon nag sëñ Amsa mi ngi ci lu leer ñam fa tegit ñoo ngi ci lu leer kon nag ku nekk ci lu leerut yaa fa teg sa bopp waaye sëñ Amsa tegul fa. ginnaaw loolu boo gisee tey suñu plateau bu rafet bi ak trophée yi nga gis fii nii ñootu la ni yow évolution dafa tegoon benn festival boo xamante ne nii concours sikar la woon te boo xoolee loolu noonu ñu tegoon sañu am sa boo xool ne si nga xamante ne nii boo xool nañ si nga xamante ne ñoom moom lañ jëmaloon bis bi tey bu kàttanu yàlla sax bu fekkee jàppañu na trophée bi moom moo ko war a joxe gars yi def innovation boo xamante ne mën naa ne ñun sax ñoo ko fi njëkk a teg muy évolution concours sikar ñu génne benn somme bi teg ko si table bi ba pare defal gars yi remise de prix ba pare concours bi ñi si participer ñëpp kenn ku si nekk defal na la vidéo clip ñu génn ak ñu génnul ñëpp lan ngay wax si loolu. waaw loolu innovation la boo xam ne rafetlu naa ko lool ndax yéen ñëpp bu ñëpp meloon na yéen Baye Fall gii du xew mooy xëccoo ay xiin ñëw yàqi cant tux naan yooyu yëpp du am cant yi ndax lii kenn mësu koo gis ku ko def man mësuma koo gis man kon yéen a ngi jàngal Baye Fall yi aw yoon wan leen ne ñoom kenn waru leen jàngal silvissé ñoo war a silvissé ñoom kon lii lu ma rafetlu la man en tant que Serigne Khadim te lu ma bëgg la ci yéen ndax kat yoonu Serigne Touba moom ku ñëw xool ko bëggoo ko jàpp ne la nga nekk Serigne Touba newu ca kon nag lii ngeen def nii muy trophée yii te musuma koo gis man képp koo ko takkal soññ nga ko képp koo jox som bi soññ nga ko ndax dana tax mu gën a góorgóorlu ci moromam kon nag ñi koy takk ak ñi ko gañe nanu gën a góorgóorlu te xam ne lii du mbir mi rek mooy li ngay def nga am ci ngërëmal yàlla am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. nag man may dégg ñu naan Sëñ Xaadim borom jinne yi Sëñ Xaadim borom jinne yi waaw loolu loo ma ci mën a leeral. borom jinne yi xam nga boroomi jinne loolu amul solo jinne du dara ndax jinne day loo xam ne comme nit la man awuma jinne man li ma am jinne ma am waaye awuma jinne man. jinne moom am. man xam naa dinaa la jël si suuf ñu waxtaan si wàllu jinne yi. jinne ma am daal. maa ngi ci sant yàlla. looy tëjee. waaw sant yàlla rek laay tëjee. sant yàlla ci laay tëjee. ak sant Serigne Amsatou Mbacké ak ñaanal ko suñu borom defal ko gudd fan ak wér ndax lii mu def Pikine yombul fii mu ko defee yombul Pikine gii xam naa ko bu baax man ak moom bi muy sos daayira bii maa ngi ñoo ko ànd ci néeg bi ñu ko sosee maa ngi ñoo fa nekkoon bi ñu ñëw Dakar
man ak moom ñoo bokk benn kaar bu dugg mu dugg toog ni ma toog nii fii ci Dakar suñ premier Dakar fii ci Pikine laa wàcc fii mu daan gunge fii avant may am oto mu jox ma 200 ma dem dimbi géeje waaye mu toog fii moom kon tey bu demee ba def lii tudd avenue borom Daaru Muxti xam naa lim ci daj fii biddiw bee fi nekkoon ndongol daan fi tëgg ak ñeneen suñu am sa tàbbi si fi lépp jeex kon suñu am sa daa ñëw fi tàbbal fi ak leer génn fi ak lëndëm kon nag loolu mu def ci gone yi tàbbal ci ñoom ak leer ba ñoom ñëpp tey fonk seen i waajur bëgg leen nangoo liggéey fonk seen bopp damay wax ne ku amoon ku mel ne suñu am sa ci gox yëpp kon gox yëpp réglé kon yàlla na ko yàlla defal jàmm ak tawfeex yéen waa Wala Boog TV ak yéen ñi nga xam ne yéenay samay xarit te nekk ci biir sëriñ bi di ko dimbali ci communication ak di ko dimbale di ko yaatalal li lépp ci yaatalal ko bisam la kon yàlla na ni yàlla sàmm ba télé bi ni ngeen ko bëggee site bi daj fépp te ñëpp di ko seetaan maa ngi jox ndigal nag képp ku ma yaakaar na abonné ci Wala Boog TV. incha allah jërëjëf ñoo ngi lay jaajëfal di la ñaan yàlla borom bi bàyyi la fi subhanahu wa taala may la gudd fan ak wér gu yaram comme ça ñu ni mu ko waxee rek bu ko defee ngeen abonné seen Wala Boog TV yomb na boo duggee YouTube boo tapé Wala Boog TV rek di nga ko am bépp actualité boo xamante ne nii moo ngi am waxuma la Sénégal rek partout dans le monde parce que Wala Boog TV nekkul benn scène boo xamante ne nii fii kese lay job biir Sénégal ñoo ngi ba Espagne nuyu ki nga xamante ne nii mooy sunu soxna DG maa ngi koy nuyu de passage mooy Raquel ak Ousmane bu ko defee dañuy démarrer ba si kanam ñu jël mbokku taalibe ak mbokku Yaay Fall ñu dina waxtaan ak moom. waaye nag ñu toog ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Anna nga xamante ni bokkoon na ci concours Zikrulahi bi nga xamante ni mu tey bu def déplacement bu rëy jógee ba fi nga xamante ni moo di Tëngéej soxna Anna nuyu na la. ñoo ngi lay fay bu baax soxna si. nga koy tey. ñu sant bu baax. noo gisee micro d'or bi nga xamante ni tey ji ñu ngi ko def concours Zikrulahi bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci fan yi ci ginnaaw tey nag nga xamante ni ñu ngi ni teg micro d'or bi teg médaille yi nga xamante ni tey dañ leen war a joxe trophée bi loolu loo ci yëg. xanaa sant Sëñ Tuubaa baax ak Cheikh Ibra ndax daanaka mbir mi moom bokkuñ ci woon waaye xanaa dañ mu lu ñu yëg di ko dund chaque jour Zikrulahi lañ xam moom lañ dund chaque jour daanaka biñ ñu ko waxee bokkuñ ci woon sax waaw suñu borom booloon ci yëpp te kay daanaka ñaari fan ñetti fan dugg studio waaye xëy na lu ñu war a bokk lu ñu Cheikh Ibra boole daanaka ma wal yi xanaa di man nag mbégte bu baax sant bu baax maam Cheikh Fall sant bu baax borom Tuubaa njaareem nga xam ne moom mbégte la rek waaw di ñaan yàlla sëñ am sa Mbàkke bi di fan lool ak si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. mais lu doon concours Zikrulahi ñu koy def nga nekk fa ak say moromu jàngkat yu bëri nga xamante ne yaa demoon ba jël deuxième bi loolu bi nga ko jëloon bettoon na la wala. duñu bett naan dañ sant yàlla bu baax ndax Baye Fall moom daanaka yoon mi moom mooy li ma la wax rek dañ cee moom lañ xam moom la ñuy dund di ñaan Sëñ Tuubaa gën cee maanaam taataar ñu gën cee dox ndax loolu lañ xam moom lañ. maanaam da ngaa wóor sa bopp daal. dañu wóor suñu bopp ndax ci loo xamante ni moom daanaka doo ci gan dañ cee judd yaru ci kon defe naa doo ci gan sant yàlla bu baax a baax xam ne lii daal maanaam lépp sëriñ bi la rek sëriñ bi ñu ngi ci boole waaw sëriñ bi ñu ngi ci boole daal laa jëpp sëriñ bi la rek sëriñ bi. mais mu mel ni tey dafa def li naan vidéo clip bi nga xamante ne tey ñu ngi koy joxe léegi nag ñu bëggoon xam ndax yow def nga ci sa xel wala defoo ci sa xel maanaam yaa ngi koy bàyyee xel wala. waaw ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ñu ngi koy bàyyi xel ba dëgg yàlla nekk suñu xel ndax bëgg-bëgg la lu ñu bëgg la lu ñu yàgg dund la ci lu ñu dund la. yow yaakaar nga ni mën nga koo jël. yaakaar naa mën naa ko jël kay. mbir mi waaw yaakaar nañ ko bu baax xam naa ne moom lépp lu am na yàlla rek waaw lu am na yàlla la waaw suñu borom moom daanaka moom mooy joxe du dëgg waaw lu am rek ñu ci loxo yàlla waaw. mais looy wax Matar bi nga xamante ni maanaam te lii lépp moo ko composé dama ko neexoon def ko ca yeneen mais mu jóg ko def ko ci Baye Fall yi def ko ci Yaay Fall yi xéwalee ko ni ba mu yaatu li ko xool xam ne lii xaalis la maanaam nekkul ay fo looy wax Matar bi nga xamante ni moom moo ko organisé. waaw moom xanaa di ko ñaanal yàlla rek ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra ndax lii day wane ne moom ab góor yàlla la te ku bëgg Bamba ji la te ku bëgg jàppale Baye Fall yi la. kon nag dañuy ñaan yàlla li ñu jàppale ni Sëñ Tuubaa jàppale ko noonu bu baax a baax yàlla muy borom jaam ñi teg ko loxo bu baax ngi jëm Sëriñ Tuubaa ndax koo xool xam ni góor yàlla la ku jàppale Baay Faal la waaw ndax alal moom daanaka ci xol la sax waaye ki def ci sëriñ bi kooku mu am morom du dëgg waaw nañ ñaan Sëñ Tuubaa jàppale ko bu baax a baax a baax maam Cheikh Ibra li ñu ci bëgg rek saa borom yàlla waaw kala ko jox tam daal loolu lay ñaan waaw. jërëjëf kooku mooy soxna Anna ki nga xamante ni maanaam moom moo bokkoon ci concours Zikrulahi bi soxna Anna ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax da ñaanal yokkoog ndam jàmm ak tawfeex kon nag di la wax bonne chance rek waaw kay jaajëf. ñu am fi benn mbokk taalibe
boo xamante ne ni moo tudd Fallou xam naa boo leen demee suñu chaîne wala boog TV di ngeen ko gis sëñ Fallou ñoo ngi siyaar. ñuy delloo siyaar bu wér. ne ko yi tey. waaw sant bu wér kay. Fallou concours bi yaas dina nekk xale. tey nga bokk si ñi nga xamante ne ni dañoo war a ñëw pour joŋante bu pour jël seen ay médailles. lan ngay wax si 100% Baye Fall. waaw 100% Baye Fall li ma si wax moom bariwul ndax affaire bi moom maanaam du woon compétition mais maanaam dañ ñëwoon rek pour ku nekk maanaam xal sa talent daal noonu laa ko mën a waxee maanaam def nañ ko pour avec plaisir pour ñëw ku nekk ñëw sikar ku nekk li nga si am waaw yaa am gën a xam. Fall fa la bàyyeekoo ñëw participer si concours bi. man maa ngi bàyyeekoo Tëngéej sant yàlla. Tëngéej yomboon na. non yombul nag. yombul waaw. ngeen nekkoon 8 personnes bu nekk gars yi jël seen propre moyen defal leen ku nekk vidéo clip sans dara lan ngay wax si passé boobu gars yi teg ak innovation boobu noonu. waaw loolu moom maanaam li ñu def noonu lu rafet la ndax mënoon nañ xool wala ñuy xool talent wala ñu dem xool ay yeneen sikarkat mais dañ ñu si bàyyi dañ bàyyi ñooñu ñëw xool ñu ñun tànn ñu indi ñu maanaam defal ñu ku nekk son ak vidéo clip maanaam mënoon na leen si bañ a fekk mënoon nañ xool ñeneen mais dañu tànn defloo ñu loolu kon ñun duñu am lu sant leen gërëm leen di njëkkee si maxu di ko sant bu baax di ko gërëm di wax évolution yàlla na sëriñ bi teg loxo daal waaw. kan mooy sa roy waaye sikarkat yi. man moom sikarkat yi ñëpp laay roy man moom bu ma fëlee fii tey suba ma fële fee man moom waaw mais sikar yi ngay sikar yëpp yaa ko bindal sa bopp wala yi ngay dégg di sikar wala lan. waaw lu may xalaat la rek di ko sikar waaw. lan ngay tëjee xam naa bu si kanamee dinañ la jëlaat bi ñuy joxe trophée bi. waaw di ñaanal ñëpp jàmm rek di wax sikarkat yi bokkoon si affaire bi di leen wax ne affaire yi moom du woon ay maanaam comme ay concurrence nangam dañ ñëwoon rek pour liggéeyal sëriñ bi daal ku nekk lii sa wërsëg rek yàlla na ko sëñ Touba jox mu doon loo xam ne maanaam luy gën si yow la jaajëf. Fallou jaajëfal nañ la jaajëf ñoo lay xaaraat mooy loolu ñoo. waaye ba tey tamit ci toogaat ak nga xamante ni moom moo di Fallou moom it bokk na ci concours Zikroulah bi nga xamante ni moom la doon def tey Baye Mbène nuyu naa la. siyaar naa la bu baax soxna si fay naa la. naka yi tey. ndeyaat bu baax. mais Baye Mbène mën na noo xam ne fan nga jógee. Kër Massar laa jógee. Kër Massar mu mel ni yow concours Zikroulah bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ay fan ci ginnaaw mu mel ni yow bokkoon nga ci. waaw bokkoon naa ci. mu mel ni tamit aussi dañ la may benn clip benn son boo xamante ni def nga ko boo xamante ni waa Wala Boog TV ñoom ñoo la ko may. waaw wér na may nañ ma benn single benn sound. ñu ngi suivre à travers Wala Boog TV ba léegi ñoo ngi si présentation bi nga xamante ne nii événement bi ñu tegoon ci Tëngéej. man du ma ñëw du ma nee sax sànq ba léegi ñoo ngi naan 100% Baye Fall quoi mais instant bi dafa xaw a rax Yaay Fall. parce que boo leen fàttali concours bi amoon na ñaari Yaay Fall yoo xamante ne nii dañ si doon participer Yaay Fall bii ma toogal nii si concours bi la bokkoon xam naa dañ koy jox mu nuyoo comme ça ñu dina waxtaan ak moom si concours bi. soxna si ñoo ngi ziar. ñu ngi lay delloo ziar. tur bi ñu dina ko xam si. Soxna Fan Mbacke Zikroulah. Soxna Fan Mbacke. waaw nga bokkoon si concours 100% Baye Fall bi nga nekk si Yaay Fall. waaw doon si concours ak moo ko Baye Fall ak moo ko taalibe lan nga ñu si wax. waaw kon concours bi kontaan teg mbégte dong lañ ci am ndax dafa doon lu rëy ci ñun doon Yaay Fall ñu jël la si concours Zikroulah loolu dañ koy sant yàlla suñu borom ak suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. fan nga bàyyeekoo woon ñëw participer si concours bi. man Tëngéej laa bàyyeekoo waaye sama waajur bu jigéen Touba la nekk wala dëkk waaw. dañ gis tey nga ñëw si remise de trophée bi nga ànd ak ay soxna yu bëri ñu takk laxasaay jaaju ñëw pour ànd ak yow yéen a bokk daayira wala lan la. waaw ñun ñoo bokk sëriñ bokk même daara bu ñu nekk ñu doon ay Yaay Fall yoo xamante ne laxasaay daf leen a ñor lool doon tamit ay doomi daara bëgg waar yi moo waral loolu fu ma jógee daal su ma leen woowee rek dañuy def teew waaw. donc tey nga nekk soxna bokk si concours sikar ñu koy wax 100% Baye Fall ba nga génn si ñu invité la si plateau bu mel nii lan ngay sentir. waaw mbégte rek laa si sentir ndax nit ki moom bu Cheikh Ibra nekkee sa xol bi dee ci moom buñ la jëlee si genre mel yi da ngay kontaan
waaw wóor na maam Serap Fall. donc yow say projet si sikar lan nga si xaar. man moom sikar daa nekk si sama xol ma bëgg ko su ma dee dox ni soo ma xamul danga naan kii wérut ndax su ma dee dox sax damay sikarantu ndax damay doomu daara nag di doo si daara xaw ma leneen lu dul sikar looloo tax. mais sa yaay Fall yi nga àndal ni du ñàkk nga am loo leen wax lan nga leen di wax ndax modification bi ñu def ni yombul si jigéen ak heure bi ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak yéen lan nga leen di wax. ñoom dama leen di sant di leen gërëm rek di leen ñaanal si liñ nekk nii ñu sax si dàkk rek dara bañ a ëpp seen xel ba ñuy nekk si mbiru àdduna parce que doon ay ndaw bu leen neexoon na heure bi guddi na waaye defuñu ko bu ma nee bërër rek ku si tàggu sa papa danaan la demal ànd ak Fane Mbacke dama leen di ñaanal ñu yàgg yokku wér rek door a jël Sey Ibrahima Fall Lam. ñoo ngi lay jaajëfal bu si kanamee dinañ la woowaat. waaw incha allah. sama jëlee cameraman dama bëgg nga jëlal ma yaay Fall yu soxna si àndal. ba léegi ñoo ngi ci plateau bi di waxtaan ak mbokk Baye Fall yi ak mbokk taalibe yi ñu am fi tey ci plateau bi ki nga xamante ne ni moom mooy sikarkatu sëñ bi ñu naan ko soxna Mama Diop bu nekk soxna soo xamante ne ni kenn du leen ko présenté ci Kalumatul Xaq bi nee naa leen Kalumatul Xaq bi góor yàlla dañ ko bëgg a jël ak aati moo ko mais jigéen ñi ngi fi de te mën nañ sikar soxna Mama ñoo ngi siyaar. ñu ngi delloo siyaar Diop. na ko yi tey. sant Serigne Touba baax. tey nga ñëw ci cantu sang si. lan ngay sentir nga ñëw tout balaa. waa lii de moom wax dëgg yàlla ñun taalibe yi duñu wax guléet wax dëgg yàlla ndax Serigne Amsa moom daa doon jëmm joo xamante ne daa ñëw fu jafee dimbali doomu aadama mu ci station tëlib mag bii mu ñëw fi sanc fi jëmmi maamam jëm muy maam Thierno borom daaru wax dëgg yàlla mu doon lu jafe nag mu yor tamit ñoo xamante ne ñëpp ay ndaw lañ ñim njaboote ñëpp amul kenn ko ci xamante nii rek mag la te lool rek moo njëkk a jafe wax dëgg yàlla ñun moom def nañ ñaari single waaw def nañ ñaari single def nañ clip waaw def nañ ñaari single def nañ clip. tey suñu plateau bu rafet bi boo ko gisee waa Evolution ñoo def plateau bi ñoo ngi jógee ba Rufisque mu nekk benn label boo xamante ne tamit ñoo ngi def lépp boo gisee médailles yi nekk ci taabal bi dañoo tegoon benn événement boo xamante ne nii concours sikar la woon mu nekk 100% Baye Fall boo gisee médailles yi ngay gis ni ñi ci génnoon ñoo ko moom trophée yi ngay gis ni tamit am na ñu ci génnoon ñoo xamante ne nii dañoo ñëwoon participer am na ay soxna sax yoo xamante ne nii dañoo ñëwoon participer ci 100% Baye Fall boobu tey soxna Mama est-ce que pare na pour ñëw liggéey ak Evolution. waaw soxna Mama pare na kay liggéey Serigne Touba liggéeyal borom daal lu ma ci nit woo rek pare naa ci pour def ko ndax suñu jëwriñ bi fi ne wax dëgg yàlla suñu waay la suñu xarit la wax dëgg yàlla muy jëwriñ Matar wax dëgg yàlla am na luñ si ñante woon ci màggal Daaru Musi gi waaw te bëgg nañ mu yegg ci jàmm. donc yow daal man gëm naa ni foo mënti nekk dinañ la fa jëlee indi la suñu label. incha allah si kàttanu yàlla ak Serigne Touba. lan ngay tëjee. yow maam Thierno Ibra Faate yow maam Thierno borom daaro yow maam Thierno Ibra Faate yow maam Thierno borom daaro jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama maam Thierno borom daaru Serigne Amsa Mbacke mi sëñ Subeeru jaraw lakk Mbacke Balla yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. waaye nag mbokk taalibe ba tey ñu dend ak ki nga xamante ni moo di sëñ Modou Sène waaye sëñ Modou mu sëñ Abdou Karim sëñ Modou nuyu naa la. soxna si maa ngi lay fay maa ngi lay ziare bu baax a baax. sëñ Modou bu mel ni tey da ngaa dagg sa yitte yëpp dagg sa activité yëpp gis sëñ Amsatou Mbacke moom sëñ Subeeru. waaw sëñ Amsatou moom suñu xarit la nit ku baax la suñu sëriñ la nit ku am solo la waaye ku am liggéey bu taxawaay bu am solo la fii ci Pikine. waaw mu mel ni tamit da nga am kóllëre yaa sëñ Xaadim Mbacke Kamal bi nga xamante ne rak la ci sëñ Amsatou Mbacke nga xamante ne boo gisee sëñ Amsatou Mbacke yaa ngi gis sëñ Xaadim Kamal ci wet gi loolu mën a wax sëñ Xaadim Mbacke Kamal. waaw sëñ Xaadim moom it suñu sëriñ la waaye suñu xarit la ndax dañuy nekk ak moom
ba 2 heures du matin ba 3 heures du matin ba pare ñoo bokk dëkk mu nekk tamit yaaram nit ko baax ki nga xam ne soldaaru Serigne Touba la moom si liggéeyal Serigne Touba rek lay dox saa su gisee la xamal ne mu ngi ci liggéey borom Daaru Muxti. waaw Serigne Amsatou Mbacké nga xamante ni maanaam mën naa ne tey jii ndawu Pikine yu bëri moom moo leen changé defaat ci ñoom leneen jël jigéen ñi fi nekk ñëpp def leen ay yaay faal jël góor ñi fi nekk ñëpp def leen ay baay faal loo xam te ak li nga xamante ne tey jii moom la fi organisé mu nekk ak cant gu rëy cérémonie sant maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw moom dama ko ne bu yàggul dara rek man ko état bu Sénégal dara war di fay ndax banlieue Pikine bii li mu fi def dafa bëri dafay liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye dafay liggéeyal borom Daarul Muxti ndax bëri na ay jeunes yu fi nekkoon amoon yeneen melokaan mu dëpp leen bëri na ay xale jigéen yu fi nekkoon doxee na mu dëpp leen def seen bopp yi xasaayit ak alxuraan ba ñuy tox di ku def ay kuréel xasaayit di jàng xasaayit Sëñ Tuubaa yi góor ñi tamit ñoon ñu si bëri bu araf duggee seen bopp bi moo tax bëgg daa bokk si ponk murit yi bëgg sab sëriñ dafa bokk ci ponk murit saadixi ndax Sëriñ Tuubaa bi muy lim ponk murit yi dafa waxoon ne Tuubaa li abdil muridin saadixin la humoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati tënk ko si ñetti ponk bi xidmatin na nga nekk murit bi liggéeyal sëriñ liggéey bu wër waaye aw bi hubbin nag na nga ko bëgg bu wër aw hadiyaati na nga doon koy joxe addiya kon moom mu mel ne daa taxawee ñett yooyu yëpp di ko jëfe kon na xam ne li ko si fekk mooy ndam ak xéwal rek waaw. kon sëñ Modou Fidel mu sëñ Abdou Karim bëgg nañ lool ci yow la sant di la gërëm sa teewaay fii macha allah jaajëf. tey ñu nekk ak ki nga xamante ni moo di Serigne Thiam nekk jëwriñ fi nga xamante ne moo di ci daara Serigne Amsatou Mbacké Serigne Thiam nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay soxna si. di nga taw feex yi. ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax. gis li nga xamante ni maanaam moo di sa Serigne mu di Serigne Amsatou Mbacké def li nga xamante ni moo di programme am bu rëy bi ak cant maam Cheikh Ibrahima Fall démb la woon waaye tey ji nekk cant ki nga xamante ni moo di borom daaru looloo ci yëg. waaw xanaa santaat Serigne Touba bu baax waaye maanaam lépp ñuy njukkale ko borom Daaru Muxti sëñ Amsatou Mbacké dafa nekk nit koo xam ni ba mu duggee fii ci Ndakaaru ba léegi liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasuul rek ak maamam borom Daaru Muxti lay def yàlla dafa dogal nag moom su deful lii lu deful lu mel nii ñu laaj ko ndax maanaam Serigne Soubayrou Mbacké mi waajuram borom Daaru Muxti ko meññi kon maanaam su ñëwee ci gox bi fu mel ni Pikine maanaam xale yi nekk fi am na ci ñu ci bëri ñoo xam ne dañ daa def naka sudu noonu mu wàññi leen dafa maanaam yóbbu leen maanaam ñu nekkoon ci ak lëndëm mu yóbbu leen ci ak leer ba dem tey ji maanaam fii ñu toog tey boo xoolee sama ginnaaw nii am na monument bu fi nekk xàll wi borom Daaru Muxti la ko sëñ bi tuddee te bi mu ko koy tuddee tamit da ko am ci ndigalu maanaam Serigne Abbas Mbacké ci jamono Serigne Cheikh Khadim Mbacké la ko jëloon tudde ko bis rii bii borom Daaru Muxti la ko tudde waaye nag li ma ci gën a amal solo yëpp bis bi dafa yokk sëñ Amsa du woon fii la doon defee bis bi de maanaam bu fekkee ni juumu mi ngi ko daan defee ci jamono yi am na ci jamono bi mu koy soog a tàmbale saf baax la ko daan defee booba daanaka booy seet benn gàtt lañ ci daan rey waaye tey ji dem nañ ba fukki nag ak benn maanaam ñëw na ci bis bi te amul lenn loo xam ne maanaam def na ci ne ko sudu noonu du di ko yemale ci bisub Serigne Touba ak borom Daaru Muxti waaw. waaye ba tey tamit ñu nekk ci li nga xamante ni moo di concours Zikroulahi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci fan yii ci ginnaaw ñu tuddee woon Serigne Amsatou Mbacké tey nag ñëw fi nga xamante ni moo cantam gi fi seen dafa joxe li nga xamante ni moo di micro d'or bi nga xamante ni moom la ko tuddee woon Matar tuddee ko lépp nag ngir bëgg gum ko bëgg ak yëg gum ko yëg loolu loo ci sànni. maanaam xam nga maanaam concours maanaam Zikroulahi boobu nga wax ngeen am ci ndam boo xam ni maanaam du yem fi donc day dem ba bitim réew ak fépp te maanaam yàlla ci boppam moo wax ni baatub laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah fépp foo xam ne góor yàlla mi ngi koy yëkkati maanaam seytaane du fi dox kon koo xam ne maanaam yaa ngi dox ci loolu ba yàlla may la ci maanaam médaille ba toll nii nga ciy bëggal njaboot sëñ Touba war ngaa xam ne am na xel gi dal man nag maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ndax bii ci guddi bi ñu fi nekkee ñoo fi nekkoon woon ak góor yàlla yi bis bi ñu tuddee ko soxna Jëbb Fall ngeen fanaan fi nag ba 7 heures daanaka yéen a ngi fi di liggéey Serigne Touba ak borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Ibrahima Fall kon tamit yéen am ngeen njukkal boo xam ne nii yàlla na leen yàlla fay yàlla na yàlla defal leen jàmm ci doole Serigne Touba bis bi daal damay wax ni du yemul ci bisu Pikine dong képp ki wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ngay wax ashadu an laa ilaha illallah yow ci bis bi nga bokk ndax maanaam xam nga cant mën ngaa wax cant rek
waaye léegi nekkatul cant ak màggal la ndax boo gisee maanaam koñ bi yëpp ay baas lañ ko def berne yi koñ bi yëpp kenn xiifut kenn marut waaw wóor na Serigne Touba ndax berne yi. waaw jërëjëf jëruñ kon ñi nga am ci yow kontaan bu mag jërëjëf. ci sëriñ dara xewul mbokk borom Touba ànd nañ jaay téere jarul ànd nañu ceer na yalwaan yi indi ci saa bi ceer mooy doon ceer noonu ci borom Touba dara xew sëriñ bi façon na yéene nekk fi ba dem du ñu gis takk ndeer boo xam ne kii doomi borom Touba la Cheikh Ibrahima fàtte ko yalwaan xanaa mënu dimbali ñun ndaw ñii xanaa liñ gàtt wërsëg ñett ñi ci gën a gàtt biñ gis nañ sëñ Saliou mbaa sëñ Mourtala ñi nekk fii xanaa Thierno Mortala. ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk si turam ak sa sant dañuy gàttal rek di tuub loolu nag si liñ nekk tout tànk di yëkkati kàddu suñu kilifa yu baax yi fi nekk rawatina sëñ Amsa mi donc boo leen gisee micro yi médaille bi nekk fii nii ñoom ñëpp ñoo ngi jigee fii ba Rufisque benn kii la benn structure bu nekk Rufisque ñu naan ko évolution ñu tegoon benn événement boo xamante ne événement bi dañ ko tuddee 100% Baye Fall 100% Baye Fall boobu noonu na concours Sikar la woon concours Sikar boobu noonu dafi am ñu génn noonu mu nekk médaille yi nga xamante ne nii moom lañ teg di sant nag ki nga xamante ne nii mooy suñu DG ñu naan ko Matar Ndom moo nekk jëmm ju xeebu di Baye Fall bi soo ko gisee foog ko nit ko jaral dara moom moo nekk Espagne moom label bii ñu nekk nii di liggéey moom moo koy produire mu xool ni lu jëm si wàllu cant yeeg Baye Fall yi ni genre gars yi seen wàccuwaay jox ñu leen ko amuñu benn concours bu ñuy def ñuy am lenn lu leen si xaar mu nekk innovation boo xamante ne nii moom moo ko njëkk a teg léegi damay jox soxna si moom mu jottali leen ki ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn si poule bi comme ça ñoom ñu mën a yëg sëñ bi jox leen médaille ñoo ngi tuub bu baax a baax soxna si bisimilah. bisimilahi rahmaani rahim jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul waaw donte temps bi dañoo xoj moom dañuy wax rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo jël médaille d'or yi sëñ Fallou Rufisque ak sëñ Khadim Mbacke Kamal moo la koy takkal sëriñ Fallou Kër Massar vidéo maire clip soxna Aana sëriñ Khadim Mbacke moo la koy jox vidéo maire clip soxna Aana bu Tëngéej ki nga xamante ni nag moom moo jël raw gàddu bi maanaam moom moo jël première ci concours Zikroullah bi moom la ñu jox médaille d'or bi ak micro d'or bi soxna Fat Mbacke bu Tëngéej Mbacke ñoo ngi sant di gërëm. waaw sama gars yi ñu ngi siyaar di màggal bu wér a wér tey kontaan nañ lool si li nga xam ne nii mooy 100% Baye Fall waaw ñu demoon compétition boo xam ne nii bu mucc ayib la waaw ñu tuddee woon ko sëñ Amsata Mbacke ak sëñ Baara Mbacke waaw ñëwoon pour rek jàppale ñëpp ñi nga xam ne ay Baye Fall lañ ay Yaay Fall lañ pour jàppale leen seen carrière si côté musique côté art waaw ñëwoon pour def ko tey defe naa ne
mbégte laa am daal maanaam mbégte mu rëy rëy waaw ba ñu amee nag ki nga xam ne ni moo ko gagné muy soxna soo xam ne ni macha allah waaw ñu gën koo gis si wàllum sikar mu def loo xam ne li mucc ayib la ñu ñëw def ko si jàmm ak salaam ba tey ñu ñëw joxe trophée bi ñu ngi koy ziar di ko màggal bu wér a wér. Un saludo a toda la gente de España, Asturias. Estamos aquí para celebrar el micro oro que hemos organizado aquí en Senegal para ayudar a la gente que hace música espiritual para enseñarles un futuro mejor es posible a través del arte. Es por esto estamos aquí trabajando para ellos. Muchísimas gracias a toda la gente que nos ayudaron para conseguir esto. waaw ñu ngi leen di ziar di leen màggal bu wér a wér waa évolution amuñu seen fay équipe bi ñëpp ñi si jàpp ak ñi nga xam ne ñëw nañ pour compétir si 100% Baye Fall waaw ñëwoon compétir si ful ak fayda waaw am soxna soo xam ne soxna su mat soxna la ñëw gagné li nga xam ne mooy micro d'or bi pour man ñëpp rek ay vainqueur lañ pour man ñëpp ay vainqueur lañ ñu ngi ziar ñëpp waaw ku lim juum ndax bu ñu limee dañuy juum kon ñu ngi ziar di màggal bu baax a baax macha allah. waaw maa ngi leen di ziara lu takku da bari doole médaille bi daal mbégte daal laa ci àndal waaw ndax lii tamit yombul di si kër ba suñu borom baddi la lii tamit danga ci yëg sa bopp daal kontaan ci rek waaw di ñaanal ñi ma bokkal affaire bi te xam ne ku bu si kenn gis sa bopp waaw lii rek doy na ngëneel wër na maam Serap Fall yàgg yokku wér di ñaanal sama naataango yu baax yi ma àndal waaw seetaanuñ ma benn yoon nag waaw soxna Aïda Saliou yow dundal rek ba say may di baawaan changé woo jëriñ ma taa tamit sa kaw ca kanam rek wër na maam Cheikh Ibra bégg naa ku luxum daal ku ne ci biir kër. jaajëfati ba déwén ñuy préparé décembre bi ñu ngi préparé beneen affaire waat jaajëfatee ñu ngi leen ziar di leen màggal bu baax Yaay Fall ñu ngi leen di ziar tey journée bi Yaay Fall yi la kon jigéen ñi tey ñoo am ndam macha allah ñu ngi ziar ñëpp di màggal ñëpp di ziar Raquel Ousmane di ziar mbokku taalibe yi mbokku Baye Fall yi ak ñëpp ñi nga xam ne participé nañ si journée bi waaw Baye Fall yi kon nag salaamatan daay matan ba déwén